lay doon ndax Mantoulaye Thioub Ndoye dikkati naa dem leen ñàkku ji ay kaddu dëgg la yu xalif général des Tidianes laas yéene kaay ne moom Serigne Babacar Sy Mansour day daal dinay wax lu jëm nag ci wopp Covid 19 ak tolluwaayam ci réewum Sénégal moom kilifa gi ne Covid 19 nag nekkul ab wopp de waaye ab mbas la di malédiction di loo xam ne subhaanahu wa taala moo nu ko wàcceel gannaaw suñuy jëf moom xalif bi ne man day ñàkku ji naa te wax naa samay mbokk ak samay xarit nag nañ dem ñàkku ji vox populi ne moom xalif général bi kay ay dëggam nëbbu ko de ci wopp ji waaye tam ci wàllu politique Serigne Babacar Sy Mansour kay lu jëm nag ci député yi nga xam ne dañoo trahir war askan bi loolu yi daal dina ciy àddu Serigne Babacar Sy Mansour day wax nay dëggam seetu ci Masamba seetu ci Mademba daal dinay wax la nga xam ni nag mooy jëmale kanam askanub réewum Sénégal waaye dundal l'islam bi moom la xalif général des Tidianes profitoo ci at wu yees bu jullit yi daal di nag def situation réew mi daal di woo opposition ak pouvoir waaye tam société civile ku ne toléré sa moroom ñu respectante waaye tam di suuxat ak di doxal jàmm daal di booloo nekk benn waaye tam ñu yor diine gi ci réew mi addu ci wax ci daal di cay dox Serigne Babacar Sy Mansour ay wax moom xalif général des Tidianes ba tey ne sénégalais yi ni ñuy doxalee ci réseaux sociaux yi baaxul ànduma ci tey ànduma ci ëllëg moom Serigne Babacar Sy Mansour ne jikko yi yàqu na doxalin yi yàqu na jëf ji bon na xamatuñu sax fu ñuy jublu dafa mel ni Sénégal làmbatu daal gu mét la ñu nekkee ci réew mi te lii baaxul moom Serigne Babacar Sy Mansour ne waay la taxoon ba tey ñu tëj jumaa yi ak jàkk yi mi ngi fi jógu fi di mbas mi bés bu fi jógee ñu tijjiwaat Le Soleil yéene kaay ne moom xalif général des Tidianes day àdduna ak askan wi wax na ay waxi dëggam ñëwit ci ñàkk valeur gi nga xam ni réew mi ci la nekk Sud Quotidien ne daal dinay dal ci kaw député yi de dal ci kaw politiciens yi nee na nag ab député la nga xam ne lañ ko tegee ca assemblée nationale du nag ñuy xuloo ci seenu biir di werante ak di waxante lu ñaaw ca assemblée ba déedéet nee na assemblée nationale bu Sénégal boog ay député yu waxante yu ñaaw ak di xastante dong moo fi am bu nekkee nag ka nga faral dafa wax lu dul dëgg danga koy défendre ba tëdd ca naaj ba ànd ak moom ca la mu wax bu nekkee nag ka nga xam ni àndoog moom dafa wax dëgg yow nga jël dëgg joojee gas ba mu xóot daal di suul défendre la nga xam ni moo dul dëgg Serigne Babacar Sy Mansour ci Sud Quotidien ne assemblée nationale la fa am doy na waar ci laas yéene kaay moom xalif général bi ne assemblée nationale ci boppam moo defatul la taxoon ñu ne ab assemblée nationale la réew mi Quotidien ne ci Serigne Babacar Sy Mansour wax na wax yoo xam ni deesu ko teggi fenn waxtu woowu tribune yéene kaay na ma boobu Serigne Moustapha Sy day ma ngay dal ci président Macky Sall wax na nag ci ñetteelug mandat bi nee na président Macky Sall bu sampaateeg ndëndëm ñetteel bi yoon dana ma gis dana ma séen te dana ma dégg maa ngi ci kaw président Macky Sall vox populi ne waxtu woo Pastef taxawu Sénégal parti démocratique sénégalais day ña ngay fas yéene taxawal coalition bu mag ci opposition ba tribune yéene kaay ne anti système kay lañ ca mën a jàngat mba ngay fekki système ba te lii boo moytul mën na tas opposition bi ndax itam njortu nañu ne am na waxtaan gu am diggante Ousmane Sonko parti démocratique sénégalais taxawu ak PUR direct news ne coalition bu mag bu opposition bi day boo moytuwul du daal di am ndax parti démocratique sénégalais Pastef taxawu Sénégal ak PUR ñoom ñoo beddi konte daal di ànd Bougane Gueye Dany daal di gedd ne bokkul ca boobule coalition Déthié Fall sàkku ñu daal di koy wax lan moo tënk coalition bu nuppi laata muy dugg Aïda Mbodj dal ci kaw Khalifa Babacar Sall ñu ànd ak Ousmane Sonko ne ñoom daal dëgg-dëgg dañ leen daal di wor PUR ndax jamono ba nga xam ne Ousmane Sonko ña ngi koy wili pande di ko toroxal di ko def naka sudul noonu fan la PUR nekkoon ba tey muy dem di ànd ak Ousmane Sonko ñoom PUR googee direct news ne bëgguñu lenn lu dul jël mairie bu Tivaouane l'observateur ci waxtu woowu jox kàddu professeur Mary Teuw Niane moom professeur ni bari nay massification yu ñuy amal day suruxal nërmeel suñuy daara yu kaw yi di université yi ñoom jàngalekat yi ñu teg leen pression boo xam ne daanaka attanuñ ko Mary Teuw Niane wax ci digganteem ak Mansour Faye maire bu Tëngéej waaye digganteem ak Alioune Badara Cissé vox populi ne ñeent fukk ak juróom ñaar ci clandestin day daal dinañuy faatu ci géej gi gannaaw ñaari fan yoo xam ne dañuy daal di réer